أما البحور لذي الأصداف فاصغى إلى ترتيبهن تلاقي خير منتظم فهن فاطمة سلمى وعاتكة حبي وفاطمة هند لهن الشمي وحشية بنت شيبان ومأوية بالواو سلمى وليلى عد لم تلمي منهن جندلة لا تنسى عاتكة وبرة ثم بنت سعد ذي الكرم سلمى وليلى سلمى وليلى رباب سودة ومعانة ومهدد الأبيات تغتنمي amal buxooru géej ya yi nga xam ne li dil asdaaf dama ni loon indi asdaafun ay sadaf te mooy Muhammad ak baay bi ñu ko jur nee na kon sadaf ci géej la daan jóge ana géej ya yaayi maam baay yooyu fas nga déglul ila tartibihinna ci ma tartib leen ma tartib bi woon doom ya tulaaqi kon nga dajee xayra muntazimin way wu aji lu ñu nase loo xam ne mooy ngëm ji aji nase wu way wu rafet foofu na ñoom mooy Fatimatu moo jur Abdullah Salma maamu yonent boobu moo jur Abdul Muttalib Atika jur baay ba ca sës xubbee jur ka ca def bil imadati xubbee bil imadati seeni baay ki yëpp nag sara bi dana ko ndax xëy na ban daanoo jàll wala ndax te seetaraari baay kenn mu dem Fatima moo jur baay ba sës Hind noonu sim mandargaal la woon na Waxshiya topp ca bintu Shaybaan Maawiya topp ca jur baay ba ca topp ca kaw ni nu tartibe woon ba ñaar fukki yi jeex Maawiya nag bil waawi day bañ nga jàngi ko Mariya ndax Mariya day bari ci seeni tur kii nag Maawiya la Salma topp ca Layla udda liman Layla lam tulam boo ko limee deefu la yeen min hun na bokk na ca jandala maam la laa tansabul fàtte Atika ma nga xam ne moo jur baay ba ca topp Barratu bu ko fàtte ak soxna tu ñox Awaanatu bintu Saad moo ca topp zil karam Saad may borom tedd nga Salma topp ca ak Layla Rabaat Sawdatu ak Maanatu ak Mahdad kon moo war a jur Adnaan watul abyaati bayti soo ko defee tax tanim da nga màng njariñ koom te mooy xam di nga xam loolu nga xam ne mat naa xam lool te mooy maami yonent bi alayhi salaatu wasalaam Mahdad ummu Maad ibnu Adnaan waaw fa ummu Maad laa wax ndax Adnaan soo ko passé dugg ca ma baada Adnaan min ajdaadi nabi yunsabu man nasabahu lil kadibi kon nu yem ci yaayu Maad suñu tuddee yaayu Adnaan noo ngi askane ba passé Adnaan te loolu nag lañu doon bañ waaw kay alfaslu salis fi zikri ummihi wa jaddatihi sallallahu alayhi wa sallam min jihati ummi ay maamam yu jigéen ak yaayam ak maamam yu jigéen ci côté yaayam laylin aminatun bintu wahbin ibni abdi manafin ibni zuhrata ummul mustafa al alami bëgg ci seen vidéo yi abonné seen compte Insta activer notification yi abonné activer